yow mi may waxal ci Nigéria nga dégluwaat ma yaa ngi fii man dama lay gis da nga may gis sequñu contact nag waaye ñu ngi ba ma fekkee ci géew ñu joxante loxo ma la fekkee ci géew waa ji Mohamed Samb ci Nigéria Lagos nga demoon dal ci kawam këram pour régler sa visa doom mu abal la xaalis nga màggali dem Castro rajo ba ñëwaat mu abal la beneen xaalis visa gone nga génn nga daal di ñëw ne ko bu ma yeggee Argentine ñaari fan danaa la dugalal sa xaalis dugal loo ko xaalisam du ma fi joxe date du ma fi joxe parce que boo joxee date danañ dawal xel yi xam ban date la ak kan date boobu man du ma koy joxe date yow mi may waxal wool Mohamed Samb mu amatoo numéro am da nga koo bloqué wala da nga koo supprimer maa ngi numéro am man ma jox la numéro am ngeen déggoo ci suuf lii laal doon ñaan ñu kon ne ci thème bi ñi nga xam ne ñi ngi ci yoonu Amérique bii yàlla na leen yàlla yóbbu ngeen yegg ci jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a fi newoon ne ay fleurs ak yooyu jël teegi jàmbur yóbbaale waaye yéen lii yéen da ngeen yaakaar da ngay tëdd ci pax mi nelaw xanaa bu ngeen yeggee da ngeen fay loolu de ñaan naa leen ko wax ji de bari na yóbbu na teg ba ma du ma fi tudd kenn teg yi ngeen fi jël yóbbu bu leen yàlla defee ba ngeen dugg jàmm la ngeen njëkk a liggéey bu dee da ngeen a bëgg a sàng seen bopp suturay àdduna alaaxira ngeen fay ko lu ngeen njëkk a liggéey ngeen fay ko ay waay ba leen li ngeen nekkee ba pare ne nit ñi duñu wax lu tax duñu wax kon yonente bi muy woote lan moo tax mu woote diine wax la wootee lii la yàlla bëgg lii la yàlla wax ñu dox ca ngeen ne nag kenn du wax nag yéen ñi ne ci yoon wi te yóbbu tegi jàmbur yéen laa wax kuy dem yoroo bu fi lepp ma sàmba wala ma demba bu la tollee foofu seetal ku la doy fii ñàkkut ku la mën a jox $500 ñàkkut ku la mën a jox $1000 ñàkku fi am na koo xam ne bu ngeen wéetee wax dana la jox $1000 te boo yeggee da nga ko fay ngir yàlla sëñ bi ba leen lii chaque jour la même wax nañ defar chaque jour ba boo toogee ñu woo la man dañ may woo ba ma ñëw ne ma diw la tudd diw ci lii lañ ko teg kaddu yaa ngi nii mais man du ma ñii nga xam ne dañuy toog di weeree ka saaga déedéet man damaa toog woote waxtaan ak defar parce que tamit lu may magal tamit am na ay doom am ngeen di doom te ñaan ngeen yàlla ñu remplacer ñu bu suñ Sénégal doxee yàlla na yàlla def ñu toog fa kenn gënati mais tey kuy liggéey rek doon jeune ñaan nga yàlla sa doom jël relève bi bu fekkee nag am nga la la gënal nga dund ak sa doom biir Sénégal ñu ne du ñu waxante dëgg kii ba Nigéria teg yi ba yoonu Amérique léeg-léeg nga dem doo dugg mu takk ci yoon wi nga dee fekk yow ribaay jàmbur yi am na ñoo xam ne boo lekkee seen ñaq li ñu xëcc ci sario yi da lay topp de xëcc sario surtout décembre bi muy waaj a ñëw booy mel ne dañuy leen pël-pël pënd bi dar la nga yor sario boo xam ne lii la nga ne puusal ma fii nga ñëw nga ne capit 300 000 lam am lépp ci 1er décembre bi nga pentir ko du dem géej du dem fenn mu tëddi jaamu yàlla te fekk li muy jaamu yàlla doy na nga bëgg ko ci yóbbu nag armée pour mu ñaanal waa armée sëñ bi bàyyi leen di rey nit muy dund te am na ci gor soo xam ne mënu ñoo jàkkaarloo kenn ne la may ma wala abal ma rus nañoo dem ci place bañ doon jëndee na leen kii jàpp boliviano yi moom da ngeen leen a peinture ba boli xam na Sénégal xam nga ñoo bokk drapeau boliviano moom ak a xàmmeeb Sénégalais léegi péruwaane yi ngeen jàpp leen ba péruwaane yi gën a gàtt ngeen jàpp chinois yi coréens yi ba Corée ñu wax léegi lan la coréen yi boo dugg place am commencé naa ko mu ne arrière la 200 mètres la lay wax non yow no keeloo yow noo keeroo lañ la fay wax sëñ bi ngir yàlla avant ñuy dugg ci appel bi ngir yàlla ak yonent bi ñu waxtaan doole xalaat ay ku ci sa rakk nekk wala sa mag ne ci wala man mii di wax ay tey ñoo seetaat ci yàlla sama borom fi mu toll ndaw luy tooñ rek lay wër fi mu toll xaw ma nag dafa changé clavier yi jël malaaka mi daal di ko jox na ko léegi pour les jeunes léegi xoolal bu njëkk da nga daan tooñ mu am 10 ans da nga daan tooñ mu am 1 an léegi yàlla dafa mel dafa taxaw ci virage bi barke borom Tuubaa da ngay tooñ barke yonent bu tedd bi ñu bokk sallallahu alayhi wa sallam léegi da ngay tooñ génn fii rël te yow doo xam ne mu action léegi oto bi mbëkk na ko dee na welo bi mbëkk na ko dee na bu njëkk da nga daan dégg welo bi mbëkk na ko damm na oto bi mbëkk na ko non fii mbagg mee su meeku nag léegi mbëkk dee dal dee fekk yow riibaay ak jàmbur yi nga jël muy tëdd di la gént di la xalaat ba 5 heures du matin sama borom fekk la ci ba mu saf ne dama leen a bind yamal jox ko li mu moom nañ waxante dëgg te bàyyi naxante bi booy ci bëree ngi fii di xal di karang-karang dem Sénégal tegal kër lépp dooley jàmbur lépp nga jël dooley jàmbur ñuy xëy jaw kay jàmbaar la diw kay ñaari at la tukki daal cee génn waaw diw buy sàcc ak a trian du ci génn ay aka neexoon nag tey ñi mu ko seqal fii ñu mën a ñëw Sénégal di rafetlu lii ngay def am na solo daa am ku tax ma woote mooy grand bi génn avant sa jarbaat di dugg
waaw dégg naa li mu wax mu naan booy wax da ngay xaw ma lan pour généraliser ñëpp ak affaire yooyu gis nga Paate. fii dama tey déggoo fi généraliser. waaw man dégg naa mu wax lool mais d'accord maa ngi moom gis nga ñun Sénégalais. gis nga kenn nit bon rek mën naa yàqal Sénégalais yëpp. mooy li am suñ dëkk bi léegi amatut yërmande. waaw ginnaaw nag li ngay wax da nga koy jëmale si population bu bëri mënoo tànn partout di wax da ngay wax rek. wax rek laa mën am ak ci baax am. kenn fayuma ci kenn joxuma ci essence wala lenn def te yàlla tax laa def nii di dégg li ma neex ak li ma naqari géré. gis nga li nga wax mu am Argentine moo am président. wallaahi yoo xam ne banque yi la dóor. billaahi ñii dóor colombiano yi ñii dóor seen moroomu sénégalais dugg si yoonu suuf bi. billaahi ñu teg ko fan. kii liggéey ba sonn nga dóor ko nga teg ko fan muy lu ñaaw grand. kii sonn. billaahi muy lu ñaaw man dama seet xam ay nit xam leen. non moom mi toog fii nee na bu xamee 120 ñoo ko def su bëggee mu ñëw toog ak man suba ma jox koy tur te ñooñu maa ngi seen numéro te ñi ko wax dañuy toog audio yeeg lépp a ngi nii. wallahi noonu la demee gis nga moom moomu di weddi xam ne mën na laa wax ay tur yoo xam ne xam na leen ñu dóor ay nit. man lay wax Argentine man ma mën koo limal ñi dem génneel ko liste ne ko ñii ñoo génn Argentine liste laa koy bindal. waaw kon lu demee noonu boo koy dénoncé di ko wax da ngay boole lépp wax ku si bokk xam sa bopp ku si bokkul bañ see dugg. bi la moo tax généralisation ma kenn yéen ñii dem ne ci yoon wi tey yóbbu alali jàmbur waaye sëñ bi nag ay olof lañ wala dafa bëgg wax ko ci français wala ci kati saaro. waaw xam nga loolu dafa metti sax. yéen ñii dem. waaw ne umma yi nit dajale nga ñëw dóor ko sa waay. ah ñuy wax di defar nga ñëw yor précaire dugal ko ba 8 mois ñu may la nationalité nga yor say këyit ñaata am na enseignants yu fi nekk ba tey yoruñu nationalité ñu waxtaan dëkk bu yomb dëkk bu nooy ñëpp ngeen ne noonu da ngeen koy rëpp dem seen yoon kenn du ko rëpp ah lan mooy ndey nit ki topp décembre à partir le 19 rangi am na ñu coo xam ne dañoo dem bay fanaan seeni place barki yonent bi ñoo xam ne oto lañ yor dañoo ñëw gaare tëdd fa ba fajar pour bañ a ñàkk espace boobu parce que moment rayante la rayante ba pare tegub 300 000 400 000 mu doon mu ne kii de 1 million lay doon suñ kër kat naa fa yëkkati lii wala ma yëkkati néeg ak saal wala ma takk jabar nga ne ko cuuf daal jël yoonu Amérique bi pourquoi da ngaa moom nit ñi sànq ñu ngi waxtaan nga ne ma man de ku ma dóor rek ma fay ku la dóor yàlla na nga ko mën a dabi man de ku ma dóor wax dëgg yàlla guddi yii tooñ nga ma ba ci kanam yàlla de xanaa am nga dugg Amérique waaye moom ba frontière Mexico mën nañoo gisee boo nee surux moom yoroo mën a fa surux kayit yu leer laay joxe fii ci ambassade bi soo gën a fa surux fii moom ba Mexico doo ma rëcc fii ba Sénégal doo ma rëcc fii ba Europe ba Xinjiang doo ma rëcc fi mu mayee droit nañuy dolente xalaat te bañ di waxee mer lii fayu ñu ma ci fayu ma leen ci dolli xalaat sa rak sa doom sa jarbaat ak kii ñëw suba nga war a mën a bàyyi terrain bi mu rafet ban dëkk moo lay may 8 mois kayit jox la nationalité fan la am jox la kayitu révisé ba pare yow nga ñëw déclaré ti révisé politique sa dëkk amul guerre amul dara ñu sagal la loolu yëpp la ngeen yaakaar tubaab yi jógee nañ fii dem ba Sénégal bu ngeen ko xamul ma xamal leen ko waa UTEP CETEP chaque année 21 personnes dañuy dem Casamance jàngi fecc bale ak i jémbe CETEP gii kon nag léegi ñu bëgg a naxal suñu bopp dem nañ Sénégal xam nañ ne guerruñu xuloowuñu xeexuñu ñu ne ci international bi dóor gauche dóor droite nit ki fi mu nekk nag fa ma nekkoon dóoree fa la ma fekkoon Italie moom booy wër marto fa la marto bu mag bi ne vraiment xam nga lan la ñi bëgg a dem na ñëw ñu dem ñi bëggul dem paate di déranger dama leen koo ñaan chaque jour sama émission xuloowuma xeexuma ku bëgg a xuloo wala nga xeex dajal ak man bul xeex ak man ci ay émission parce que man awma temps xeex ci émission bi man je t'ai dire à 1 heure de temps ma dem di koy yéegal ci kaw pour bëgg ngeen di kontaan pour bëgg ngeen ci yeewu mais comédien ma néew ma fii ne kenn suukar a ngi nii te gis xorom dañuy waxante dëgg nag ak xeru saman fenn lañ fa demagut ñoo ko bëgg a yóbbu te ñëwagut